ami site internet yi Leuz Info TV dalati leen ak jàmm ci xibaar manipulateur bi nga xamante ne si ne nag moo ngi koy def instant bi ki nga xam moo di Maître Khoureyssi Ba moom nag moo ngi xam ne ginnaaw nag ab texte bu yàgg boo xamante ne si ne nag instant bi ñoo ngi koy publier waat na Ousmane Sonko daal bàyyiwul rek li nga xam moo di grève de la faim bi te loolu rek nekkul dëgg loolu ab manipulateur bu nga xamante ne si nag ñoo ngi koy def pour rek di nasaxal li nga xam moo di xelop askan wi te Ousmane Sonko bàyyi na li nga xam moo di grève de la faim boobu ginnaaw nag Yewwi Askan ba deewoon ci Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ba mu joxe woon leen tàndarma ji sax ba noo xamante ne si la Ousmane Sonko nag jotee ci yóbbante boobu ba bàyyi li nga xam moo di grève de la faim boobu Maître Khoureyssi Ba nag yi di kat ci texte boobu moom nag di wax ne texte boobu nga xam si ne bindoon nañ ko texte bu yàgg la ba tax ne moom sax muy wax ne manipulateur yi daa instant bi dafa dakk te Ousmane Sonko nag wan nañ ko libéré daal mu dem ñibbi këram waaye daal Ousmane Sonko donc moom xiifal bi nga xam si nag doon nañ ko def daal bàyyi nag bu yàgg dina leen gën a toppal xibaar boobu jàngeen jëf